nopp bu am solo tey laa ñëw pour jox leen ko yow mi nga xam ne dafa am koo bëgganteel mbëggeel gi des nit ki jublu bi mu la war a jubluwu ko bëgg gi mu la war a bëgg des na moo xam sa jëkkër la moo xam sa jabar la moo xam sa patron la moo xam ki ngay génnal bëgg koo takke la wala bëgg sëy ak moom kon yi ma leen wax ni yëpp ay farata la bu ko kenn jël nag di ko def si affaire caaxaan wala di ko def si lu la neex di ko foog sinon rek wallahi al azim di ko rëccu lépp lu ma leen di jox daal di leen ko def si farata secret bii secret pël la boo xam ne si nii yàgg naa ko liggéey te mas ta jaas képp ku ma ko mas a defal si kàttanu yàlla ak mbaaxam laa wax de te yàlla mooy mottali lépp képp ku ma ko mas a defal sa xol sedd na dégg nga moo tax tey nag c'est la première fois mu ñëw tey pour baaxee dañ ko pour ngeen fexee di ko def te képp koo xam ne def nga ko si kàttanu yàlla sa jëkkër dalaa woon ginnaaw dana dellu si sa jabar daf la woon ginnaaw dana dellu si nit ki jublu bi mu la war a jublu dëgg jubluwul ko dégg nga war na laa bëgg war na laa toppatoo war na laa faale war na laa jox bopp war na laa jox cër yooyu yëpp gis nga ne des na defal secret bi si kàttanu yàlla li nga bëgg si moom da nga ko am waaye nag na nekk farata si farata rek bu ko kenn def si yàlla wàllu caaxaan wala nga bëgg nit bëgg koo takk wala bëgg sëy ak moom itam farata la mën nga koo def kon képp koo xam ne yàlla dimbali la ba nga def ko si kàttanu yàlla incha allahu rabbi sa xol dana sedd te li nga bëgg si diggante boobu noonu di nga ko si am te nit ki àdduna du yàgg mukk ba doomi aadama boobu noonu wan la ginnaaw mukk si àdduna du ma sa am mukk dégg nga ngeen fexee nag di ko def si farata comme ni ma leen faral dina ko waxee ngeen dimbala ma rek bu ko kenn def di si foo wala di si caaxaan li nga ut njëkk mooy dóomitaal bi soo si amee tuuti rek dóomitaal ngay ut nga ut si tuuti nga ut si ndox mi tuuti nga def waaw su loolu paree nag nga def nii am pare poq baa ngi nii si poq bi lañ ko liggéey bismillah secret mekere jabri ankani mani miyub nu riima jibtu daami jabtu jabru daami nu faanu ñumri njardu daami nu mberdekel kedden ko mbimi mbi'i sawwi aani ko mbimi ɗo kaanu dunnu ha kaanu mbabba nga daadi xëcc defaat secret mekere jabri ankani mooy diw ak diw ñaari nit ñii diw ak diw maani mu nuriima jibtu daami jabru daami no faanu ñumri njardu daami no mberdekel keddem ko mbimi mbi'i sawiyani ko mbimi lookaanu dunnu hookaanu mbabba léegi day nekk nag juróom-ñaari fas benn ñaar ñett juróom-juróom-benn ba juróom-ñaar bu ngeen di nekk juróom-ñaari fas soo paree nag comme def nga juróom-ñaari fas yi ba juróom-ñaari fas yi mat soo paree da ngay jël nga def ko nii dégg nga def ko nii ba mu mat sa loxo nga def nii ba mu mat sa loxo nii nga jëlaat si doom bi def nii dégg nga jëlaat si ndox mi def ko defee na soo paree na nga def nii ba mu baax léegi lii nag fan nga koy def mooy si taatu guy nga koy def taatu guy gu mag guy goo xamante ni yow leer na ne guy gu mag la te am na ay guy yu ko wër nga dem ba si taatu guy gu nga def ko gis nga lii ku ko def maa ngi leen di wax ne bëgg moom ko sa joxe waaye képp ku ko def laa la wax maa ngi leen di waatal ne nit kooku noonu dana la topp comme xaj ak borom dana la bëgg lool jox la gëdd jox la cër lépp lu la naq di woon si moom dana la neex si moom kon fexeel yow nga def ko si farata jubluwaay bi daan la nekk farata rek incha allah kon yàlla barkeel ñu ngi yem fii asalaamaaleykum pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara mu ngi ñëw ne message si numéro bu di ab si écran bi 76 605 63 19 am na whatsapp incha allah voilà bu ko defee képp koo xam ne bëgg nga ñu seetal rek mën nañ la seetal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu